léegi nag kon ma ñëw ci lan mooy saafara yi ki doom jafe moo xam ki ko daan am ba amatu ko wala ki nga xam ne moom mënu koo am secret bi doon gudd na waaye daf koo laaj parce que li ci aju ci ay leeral nit ñi duñ leen ko wax te dafa mat a xam. léegi dafa am luñ koy bindal liñ koy bindal nag ab xaatim la Makhtar Samb na jege si dafa am benn xaatim buñ koy bindal boo xam ne dinaa leen ko wan léegi ci écran bi bu ko defee Makhtar Samb sumal leen ko ngeen man koo gis bu ko defee ngeen man koo bindaat xaatim bi juróom-ñeenti buntu la Aboubacar ma nga ca Jibril ma nga ca Omar Israfil Muhammad Mikail Ousmane Hasrail Ali léegi nag Makhtar dama bëgg nga sumal leen ko lii mooy xaatim bi ngeen di bind képp koo xam ne doom da koo jafe moo xam mënu koo am wala mësu koo am wala mas na koo am waaye mënatu koo am nañ ko bindal lii mu seet fu ko soob ci yaramam mu takk moo xam da koy defu téere takk moo xam cib jaaro la koy def moo xam cib lam la koy def moo xam ci këru ceenam la koy def moo xam fu mu koy def daal waaye na nekk ci yaramam fu ko soob ci yaramam insha allah wallahi wa rabbil kahba dina am doom ci jàmm même bu mëntoon a ëmb dana jël doom Matar ma nga ci am man na mu goog yaakaar naa leer na ok benn rek moo la fi dese nga jógaat moom lay bëgg a wax benn sum waaw beneen bi ci topp ba tey jigéen joo xam ne doom da koo jafe dafa am araf yuñ koy bindal yooyu nag malheureusement xam naa dama koy leb ndax jotuma koo bind xam naa dama koy leb maa ngi gërëm waa KST TV sëñ Fallou Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant waaw waaye daal bii ma njëkk a wax man ngeen koo jël ma am beneen bu ma ci teg as-sayxu Abu Hamid moo leeral lii may bëgg a wax borom wilaaya gu mag la woon nee na jigéen ju amee faru rab wala góor gu am ndawas rab nee na nañu ko bindal lii ci derub xar mu ñuul waxuma der bi yépp dañ cay dagg lu yem rek xar moo xam ne xar mu ñuul lay doon buñ ko rayee ba fees ko ñu dagg ca der ba bind ca baat yii ma leen di bëgg a wan mi ngi noonu mooy ñaareelu bi ma leen di wax ñu bind ko ci der bi buñ ko bindee ci der bi ba noppi buñ noppee xool fuñ ko def ci néeg bi moo xam dañ ko fay takk moo xam ca rondal ga lañ koy def maanaam rab seytaane ak jinne duñ fa dugg bu fekkoon kenn ci ñoom ñaar dafa am lum àndal ci wàllu rab ba tax muy yëngal ab sëyam wala tax doom mënta am li feeg lii ma nga fa buñ sëyee daañu am doom te sëy ba dana ne nemm lépp lu ca doon rab wala jinne wala seytaane di def dana ci jóg mu góob yaakaar naa leer na ok dina tax ñiy dagg vidéo yi di dugal bu ngeen mënee jotaale ci lii ngeen bàyyi nag seen photo yi ngeen ciy teg waaw parce que lii boo bàyyee ma di ko wax nii te wane woo mbind mi daanaka njariñ li dootul bëri waaw ñi nga xam ne suñu borom def na ay jàngkat lañ man ngeen koo bindaat mu gën a tasaaroo waaye na ngeen ko bindee nii ma ko wane te bañ cee yokk dara bañ cee wàññi dara waaw loolu mooy secret bi jërëjëf Makhtar waaw. beneen bi ci topp itam mooy képp ku rab jàpp wala seytaane wala jinne bu mu ci man di doon sóoratul falaq sóoratul naas ayatul kursi ñett yi lu mu mënul ci rab ak seytaane ak jinne amul dara lu ko ci man waaw amul dara lu ko ci man gis nga ki nga xam ne jàpp nañ ne mooy ki gën a wéradi ci kaw suuf maanaam ki nga xam ne ak wérade moom yàgg na ci
ñu ne yóbbu nañ ko ci àddina sépp waaye kenn mënu koo faj ndax xam nañ ne lii ko dal rab ak seytaane wala jinne daf cee laxasu ndax dem nañ ci docteur bu nekk waaye gisuñu dara. nañ ko bindal 13 sóoratul falaq fukk ak ñett sóoratul naasi fukk ak ñett ayatul kursi yi fukk ak ñett tëje ko salaatu ala nabi buñ noppee na ci naan sangu ci boole ko xasum xay bu soobee suñu borom lépp lu nekkoon ci yaramam dina dañ ba jeex tàkk. bàyyi leen ci xel. beneen bi ci topp mooy ku rab jàpp koo xam ne raba ko jàpp muy daanu xam nga rab dafa bari façon. am na ñoo xam ne rab dina leen jàpp waaye duñu daanu waaye dina yàq seeni biir ñi dafay tëj seen wërsëg. attention léeg-léeg rab dana la jàpp nga jóg dem cib sëriñ di fa ñaanlu boo moytuwul bala ngaa dem di nga xuloog sëriñ ba waaye loola bis boo ko reconnaître na nga sukkaan nga tuub jéggalu te xam ne jafe-jafe bi ci yow mii la ndax daf laa nar a jariñ. gis nga muy rab muy cat muy seytaane fépp foo xam ne foo nar a jóg dem fa jariñoo ñoom daañu def la tuuba doo fa dem. am na ñoo xam ne danañ wàcc barab bu ñu war a fajoo di ko wàcc ay at di dem fu gën a sori di dem fu gën a metti te duñ fa mën a dem. tey suba ngoon dinaa dem maa ngi koy waaj ba malheureusement nga xëy doo fa dem wa ilaa nga góorgóorlu ba jóg dem. am na mbokk moo ma sa wax ne ma man de sëñ bi may ñëw fii ñëw naa ñaari yoon yu ci nekk yoo xam ne dama wër ba sonn wëlbati ko dem ñibbi te kooka ca ta ko jàppoon. ñetteel ba mooy man ngaa fexe ba ñëw ba toog a kalay ñaanal waaye boo moytuwul bala ngaa jóg di ngeen xuloo ba mu dàq la. loolu laa wax ne saa su la dalee ba nga reconnaître yëg ko amal woyofu nga dem tuub jéggalu nag te xam ne lii la jàpp moo la bëgg a tàqale ak kii ndax kii moo la war a faj kii moo la war a tàqaleeg moom léegi nag moom danaan bala ñu maa tàqaleeg yow xaaral ma tàqale la ak kii moom rab bi ak seytaane bi loolu lay wax. bu ko defee nag boo woyofee bopp xam nga ay rab ak seytaane jàpp la nga dolli ca gaaw a mer yow moom say mbir du neex lijjanti waaw gaaw a gis sa bopp waaw. gis malade yu gaaw a gis seen bopp waaw docteur bi day faj kay boo ko wanee gaaw a gis sa bopp foo jëm waaw xalil ma kumba du dëgg waaw am na ñoo xam ne loolu mooy seet nattu waaw kenn mënu leen a ñaanal ci àdduna waaw gaaw nañoo gis seen bopp gaaw a mer waaw loolay dëgg waaw léegi nag moo tax lu mel noonu bu amee rek na nga dellu te tuub jéggalu te xam ni jafe-jafe bi ci yow mii la bis boo sàgganee ba mu tàqale la ak kii jàppal ne yow sa aajo dina yéex a faju waaw léegi nag képp koo xam ne rab la jàpp ngay daanu wala mu tëj sa wërsëg wala mu indi la ay jafe-jafe ah kay rab day tëj wërsëg. nañu bàyyi di tooñ suñu boroom mooy ne nit ki lam am ci wërsëg dara mënu koo fanq ah kay faxaalu li maa yurit lan moo tax tey jii nit ku rey nit dañ lay jël teg la ci yoon lislaam sax da ne nañ la rey lan moo tax dangaa rey nit kii nga rey dafa waroon a dund nga rey ko kon boo ko bàyyi woon mu dund ana yàlla dogal boo dem fekk ca tànku boroom. pourtant nit ki bu biiram feesee yàlla la
waaye daa dem lekk. ndax Jóob boo toogoon fii rek ne non pour sama biir fees moom naa bàyyi lépp ci loxo yàlla ragal de jékki-jékki gis gaa yooyu sol burus yu xonq yi gaare seen oto bu xonq boobu noonu la kaay yéen la yóbbu waaw. parce que nag nit ki day sabablu yàlla fekk si ko loolu mooy dëgg waaw looluy dëgg. moo tax képp koo xam ne rab a ko jàpp wala muy daanu rab nañ xool lu mat juróom-ñaari weer wu nekk nañu ko bindal sóoratul kawsar yi nañ ko bindal mu naan ñu bindal ko mu sangoo ñu bindal ko mu takk ba mu mat juróom-ñaari weer bu soobee suñu borom dana tàggoog moom définitivement te buñ ko tàmbalee danañ gis ni dootu ko daaneel waaye bu mu tax ñu arrêté ko. fajum wolof nag daa xaw a metti nit day ñëw am fukki problème nga tàmbali koo ñaanal ñaar ya dem mu toog jàpp ne aajoom faju na ba yëf ya gën a metti waat nag mu jógaan ñëw dafay am. moo tax dimbale leen ñi leen di faj pourtant même problème boobu moom la docteur yii faj ci hôpital yi di jànkonteel de ab malade day ñëw am feebar man kat sama nangam day metti nga def ko premier soin yi